du question man mën naa ci wax je suis bien placé pour wax parce que aw naa ci ñetti télé yi gën a mag ci réew mi te aw ma fa nekk fa peut-être ku ñu seetaan dañ ma doon seetaan ci ñetti télé yëpp donc boo ñëwee TFM tu vois la différence il y a une grande différence donc du benn tey Europe boo fa demee wala Amérique ñoom ñi nga xam ne ñu ngi Europe wala Amérique du fen boo fa demee TFM lañu seetaan TFM même chez nous quand on travaillait dans d'autres télévisions bayre bi nekk TFM mooy tu allumes la télé tu mets la TFM et tu laisses comme ça dem nekk say activité doo seetaan donc c'est ça parfois ça arrive nga taal sa télé TFM moo am bayre boobu noonu je respecte man toutes les télés ah je respecte les autres télés donc fu ma jaar rek am na lu ñu ma yokkal am na lu ma fa def mais ñoom tamit am na lu ñu ma def donc mënuma lu ñu leen sant leen gërëm mais la TFM c'est autre chose quoi